mooy gis nañ fi benn affaire bu bees fan yi Sénégalais yëpp a ngi koy coow mais ñun coalition bi dañoo demoon ci ginnaaw bi Orange dee jaay doole ñun ñii dañoo dem rencontrer Orange. C'est important loolu ñu leeral ko ñun coalition citoyenne dañoo dem rencontrer le directeur général de Orange ñii ñëpp ña nga woon ca réunion ba. équipe am yëpp ñëw toog ñu ne ko sénégalais yi sonn nañ ci prix yi ngeen di appliquer yéen Orange. transfert bi cher na yéen a ngi ñuy jaay ay forfait yoo xam ni du forfait parce que suñu la forfait benn journée bi yëpp da ngaa war a woote loolu moo am France mais Sénégal lan lay jaay journée boo wootee ñetti waxtu ñun la jeex na demal jëndaat te dañ laa jaay journée forfait bi journée lañ ko tuddee wala ñu jaay la une semaine boo wootee ñaari fan ñun la jeex na wala ñu jaay la weer boo wootee une semaine ñun la jeex na loolu Sénégal rek la am amul France amul benn réew waa léegi la même chose ci sa connexion waa léegi ñu ne ko lii cher na ñu wan ñu arrogance bu metti keroog ca réunion ba am déet lañ leen fa wax yépp c'est impossible mu ni loolu du ko def ñu ne ko transfert d'argent bi ngay def tamit dafa cher tarif yi ngay appliqué dafa ëpp mu ne loolu mënu koo wàññi waa kon sénégalais bu ngeen xëyee rek Orange wàññi te kenn wax ko wàññi mooy wu jëm ngeen koy bëgg a rey waa léegi sénégalais yi xam lu leen di poussé mooy sénégalais yi bu leen kenn taxatuxu rey leen ko ba mu dee parce que ba ngeen ko nee wàññi dafa bañ kon du ngeen am wujjam woo xam dafa ñëw wàññil leen mu bëgg a wàññi lu gën a yées wujj wi pour bëgg a rey wujj wi mu dee mu dellu ca prix am nekkoon kooku kenn du ko fi nangoo ñun suñu rôle la coalition citoyenne le peuple c'est d'éclairer le peuple mooy leeral askan wi jafe-jafe yi nga xam ne moom lay dund kon même bu wàññee ba wàcc moins de 1% bu benn sénégalais tuxu nañu rase ci wujjam wi koy bëgg a rey parce que bañ ko nee wàññi nangu la wàññi donc loolu c'était